da nga am ay USDT wala ay Bitcoin wala Ethereum ak crypto-monnaie bu mu mënti doon nga bëgg ko retirer waaye xamoo nooy def donc seetaanal vidéo bi ba mu jeex di nga dem ba ma woon la nan nga koy retirer wala nan ngay jëndee crypto-monnaie ba ci sa wallet. Salut les amis, est-ce que ni ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Tey nag dañuy ñëw wan leen nan la ñuy defee retrait say USDT wala say Bitcoin wala Ethereum ak crypto bu mu mënti doon directement ba ci sa Wave wala ci sa Orange Money. Mais attention nag méthode yi ma leen di wan nii c'est juste pour petite quantité yi, par exemple ba ay $1500 ba ay $2000 peut-être, oui bien sûr, en tout cas ba ay somme yoo xam ne c'est un peu négligeable. Mais bu fekkee da nga bëgg retirer ay crypto yoo xam ne par exemple ay $10,000 $5,000 quelle que soit la somme, donc directement mën nga ma contacter si sama numéro 76 866 11 75. Attention, c'est juste valable pour WhatsApp, donc WhatsApp rek nga mën a contacter parce que c'est pas un téléphone là où tu peux m'appeler. Donc voilà, tu peux directement m'envoyer un message WhatsApp, comme ça dinaa la gérer say transactions, que ce soit achat ou vente, directement mën nga ma envoyer message. Am na lu ma leen fàttee wax nag mooy bu nekkee Bitcoin wala Ethereum swapé nag moom mooy nga jël Bitcoin def ko mu nekk ay USDT wala nga jël USDT def ko muy nekk Bitcoin. Mën na nekk ci diggante crypto yu bëri waaye nag am na ci ay réseau yoo xam ne du jàll wala ci ay exchange yoo xam ne du jàll. Bu ko defee nag ñu dugg ci sujet vidéo bi muy comment retirer ces USDT. Méthode bi ñu utiliser pour retirer ko nag c'est très facile. Soit mën nga utiliser ay méthodes yu bëri, par exemple méthode boo xam ne da ngay retirer directement jaar ci ay nit comme ça ñu retirer la ko, wala soit nga jaar ci ay plateforme ñu retirer la ko. Mais toujours dama leen wax ngeen prudent parce que comme ça bu fekkee miinoo ko ay USDT wala ay Ethereum wala ay Bitcoin affaire yi mën na la réeral nga juum ci transaction bi envoyé ko keneen, parce que crypto moom dafa nekk loo xam ne boo juumee rek c'est fini. Donc jeex na, amul ay woowaa Wave, amul woowaa crypto, amul woowaa Bitcoin. Donc loolu moom voilà faut ngeen bàyyi ci xel loolu. Deuxième chose bi nag mooy il faut nga am wallet balaa ngay retirer crypto, parce que c'est des fois nit ñi dañuy ñëw bu ma waxee ay retirer crypto rek dina am ñoo xam dinañ ma contacter nan damaa bëgg a retirer samay crypto, alors que dañuy dugg ci ay application xam da leen di nax rek bindal leen ay $100,000 wala ay $80,000 ay jeux yoo xam ne ci Play Store bi ngeen koy télécharger yoo xam ne ay publicité la leen di wan. Après yooyu noonu ñoom dañuy gagner ci publicité yi mais duñ la gagneloo dara en retour. Par rapport nag application yi ma leen di présenter dinañ leen gagneloo xaalis même bu dul lu bëri aussi réalité la. Application yooyu mën nga ci gagner xaalis ba di ko retirer. Donc naa leen defaral benn fiche ci kaw nga xam ne di ngeen ci mën a cliquer pour xool yan application moo la mën a permettre ngay gagner une petite somme en crypto. Bu ko defee nag dama leen di wax directement nan ngay def ba commencer retirer say crypto. Léegi nag am nga plusieurs méthodes. Première méthode bi yu gën a basique yi laa leen di wax ba nga xam ne yu gën a rentable yi. Donc première méthode bi moom mooy Easy Change. Easy Change da lay permettre ngay retirer say crypto ba ci sa compte Orange Money facilement. Donc boo bëggee créer compte Easy Change naa la defal lien bi ci description bi ak vidéo bi nga xam ne da lay won nan ngay defee retrait bi ba ci Easy Change. Par étape laa koy def ci description yi. Su ma bindee première étape Easy Change naa leen bindal Easy Change ngeen xool vidéo Easy Change yi. Deuxième étape bi nag moom mooy Yellow Card. Yellow Card aussi da lay permettre ngay retirer say USDT wala say Bitcoin ba ci sa wallet. Donc suivre leen vidéo Yellow Card bi nan la ñuy créer compte Yellow Card ba nan lañ koy retirer ak nan la ñuy jëndee crypto ak Yellow Card. Donc dernière option bi moo xam ne moom la ñu bëri di utiliser moom mooy Binance peer to peer. Donc boobu nag da lay permettre Binance plateforme bi day rassembler plusieurs jëndkat ak jaaykat yu mel ni comme man ak yow par exemple. Boobu nag day tax nga mën a par exemple soit nga mettre say crypto en vente kenn ñëw demander la loolu noonu nag dese naa am benn sécurité, parce que des fois nit ñi mën nañ leen ci arnaquer. Par exemple lan lañ la mën a arnaquer mooy nit ki mën na la bu fekkee da ngay jaay say crypto d'accord moom mën na la envoyer xaalis bi ba pare boo ko jaayee mu retirer ko. Moo tax souvent nag nit ñi bu ñuy jënd ay crypto wala jaay ñuy jaar ci ay man wala keneen kuy jaay ay crypto, parce que loolu kooku la ñuy gën a wóolu parce que moom la ñuy gis souvent muy wax ci wàllum crypto. Je vous conseille daal ngeen prudence yi bu fekkee da ngeen di jënd wala ay jaay crypto yooyu noonu ngeen prudence yi xool bu baax, parce que bëri na ay ñoo xam ne dañ ciy jóg pour arnaquer nit ñi. Merci donc les gars, on se retrouve à la prochaine. Ku am question nag na ko laaj ci na ko wax directement ci commentaire yi. Merci, ciao.